Et il y a une réponse tout de suite qui vient de tomber de Amadou Ba, ou plutôt de la coalition Benno Bokk Yaakaar par rapport aux accusations yi nga xamante ni Sonko jox na ko. Mass bu fekkente ni mun nga juste publier communiqué bi nga xamante ni yónnee naa la ko mu ngi noonu directoire de campagne du président Amadou Ba 2024, communiqué de presse. C'est avec une consternation mêlée de déception que les Sénégalais ont suivi la conférence de presse de monsieur Ousmane Sonko ce vendredi 15 mars. Chasser le naturel, il revient au galop décidément entre Ousmane Sonko et la diffamation, le dénigrement, le mensonge et la manipulation. C'est une histoire d'amour. Mënuñu lire lépp, mais le communiqué est là. Je vais peut-être juste lire la fin. Le président Amadou Ba exhorte tous les autres candidats à militer pour une campagne électorale responsable et mature, offrant au vaillant peuple sénégalais des débats programmatiques leur permettant de faire le meilleur choix pour la conduite des destinées de notre pays. Alors voilà, communiqué bi mi ngi noonu. Donc la réponse est là du directoire de campagne du président Amadou Ba 2024 mi ngi dëggal ni accusation yi diffamation la ak dénigrement ak mensonge ak manipulation. Voilà, on se demandait la réponse dina am, réponse am na. Dénigrement, diffamation, mensonge, manipulation. tontu na de. mais bon mu ngi noonu quoi. mooy lu ma doon wax sànq rek. est-ce que Amadou Ba dina tontu. mais bon lui personnellement laa doon wax mais son bu defee citation directe nag. ah bon après ñu attewaat ko rek beneen problème day amaat. ñu attewaat ko rek. non mais yeneen problème day amaat. waaw bu boobaa ñu attewaat ko rek. mais bu dee def na citation di xëy na suba dem tribunal def citation directe. ñu ne Sonko moo waxati. dañuy amaat beneen problème la ñuy am. non du ñu bàyyi noonu ñii de Mame Mbaye Niang dafa ne woon bàyyiwul noonu moom tamit bu nee bàyyiwul noonu nag.